paquet fumé-tu, bàyyil-ma cigarette fumé-tu, sànnil sa briquet fumé-tu, bul di jël ci paquet fumé-tu, bàyyil-ma cigarette fumé-tu, sànnil sa briquet fumé-tu. Abus dangereux lañ ma wax man ni leen fumé-tu saxaar be bëri sa biir bopp tax gisatoo fuy métti balaa ngay komp boobu fekk nicotine bi jeexal na sa xaaju tim bi feebar la buy ne sa deret te doo mën xam lu koy dindi bu ñii di tux ndax ne nañ day wàññi stress ñee di ko def ndax pour ñoom day gën a tax ñu gën a fresh et puis sax nooy bëggee fresh ba pare di tux lu tàng fi sànnil ma li te nga delluwaat biir classe jàng demal taxaw buntu lycée yi xool day mel ni sax léegi école la booy di tàmbale tux ak di ñam ñoomi alcool duñ matal sax seen 18 mbaa 19 ans pourtant ñoom rek ngay gis ñuy tux léegi que c'est décevant ndax parents yee amatul contrôle ci kaw jeunesse si ndax booy yi ñoo xam li baaxul si ñoom ba pare nees yi lum ci mën a doon tey mel ni ñun ñëpp ñoo koy subir pour yow yaa koy tux waaye moo lay tux di la bàyyi si biir bul di jëti paquet fumé-tu bàyyil-ma cigarette fumé-tu sànnil sa briquet fumé-tu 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 bul di jëti paquet fumé-tu bàyyil-ma cigarette fumé-tu sànnil sa briquet fumé-tu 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 pour yow yaa koy tux waaye moo lay tux di la bàyyi si biir ci biti doo gis tus waaye si biir day gën a di pire tabac naan di teel a day doon sa xarit gëm loola boo wetee moo ngi fi te à vrai dire moom dëmm la ndax si biir lay nekk di job jox la ay tuberculose ay cancer poumon te pourtant da ngay gën a yokku dose même boo feebaree doo pause yaag moom ba ici repose li ñu lool sa tuñ yi xam nga ni du bàyyi sa vie di rose 5 millions de morts chaque année mu def ko dans le monde wax leen ma ndax njëkkante dee daa nekk à la mode ki ko defar di la ko jaay xamoo ni dala nand boo bàyyil tux au lieu mode di nga ne à la morgue ndax bés na ñëw nga bàyyi tux dañu tuxloo par force ndax xam nga loo si jël mooy feebar ak vider say poste lum ci mën a doon day mel ni ñun ñëpp ñoo koy subir pour yow yaa koy tux waaye moo lay tux di la bàyyi si biir bul di jëti paquet fumé-tu bàyyil-ma cigarette fumé-tu sànnil sa briquet fumé-tu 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 bul di jëti paquet fumé-tu bàyyil-ma cigarette fumé-tu sànnil sa briquet fumé-tu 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 tux excellence du mës a tax nga gën a excellent tux Marlboro du def lu dul def la du mal bro ak bum ci mën a doon ne naa la ñoom ñëpp a bon bul jege tabac waxuma la ak ñoom sangar ak bon tux excellence du mës a tax nga gën a excellent tux Marlboro du def lu dul def la du mal bro ak bum ci mën a doon ne naa la ñoom ñëpp a bon bul jege tabac waxuma la ak ñoom sangar ak bon bul di jëti paquet fumé-tu bàyyil-ma cigarette fumé-tu sànnil sa briquet fumé-tu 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 bul di jëti paquet fumé-tu bàyyil-ma cigarette fumé-tu sànnil sa briquet fumé-tu fumé-tu fumé-tu